gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réew tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. di ñaan yàlla jàmm ji nu yendoo ñu fanaanoo ko di ziar ga di ziar aussi sëñ Cheikh ñoo ngi koy ziar baax a baax. waaw information fi ñu koy commencé rek dañuy dem Ukraine journal bii di Financial Times moom dafa ni Zelensky discours yi muy maye ak maanaam li muy wax dafa manque de réalisme da si am ndaxte nee na bu nu xoolee si contre offensive bi avant muy commencé moom li mu waxoon mooy que ni di ngeen gis contre offensive bu efficace. mais nee na par la suite li mu waxoon ak li am du doonul benn waaw ba tax na aussi tamit nee na ba dem na ba journal bi dem na ba jox exemple si Bakhmout nee na Bakhmout yóbbu woon nañ fa soldats yu bëri aussi tamit financé nañ fa munitions yu xaalis yu bëri aussi tamit yàq nañ fa munitions yu bëri waaw ba tax na daal nee na Zelensky daal discours yi muy mane ak li am du doon benn daal waaw ba tax na ancien conseiller ministre de la défense bu Ukraine moom nee na actuellement ni Ukraine dafa war a changer tactique équilibre guerre bi ma nee na mooy tax Ukraine mën a am li mu bëgg mais bu dul loolu rek Ukraine pour mu am li mu bëgg lu jafe lay doon. beneen bis boobu mooy que ni nee na Autriche kiiwul maanaam kontaanul si li nu bëgg ubbi waxtaan pour dugal Ukraine si biir Union européenne nee nu Autriche kontaanul si waaw nee na aussi tamit moom chancelier bu Autriche di Kerlen Lehama moom la tudd neen aussi tamit kontaanul si li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane pour nattal Ukraine budget boo xamante ni dina dem ba maanaam budget boo xamante ni long terme lay doon toll woon si 50 millions d'euros nee na aussi tamit moom ki jiite Autriche ñu kontaanu si daal nee na moom loolu àndu si loolu daal moom lañ déclaré que ni moom àndu si quoi ki jiite Autriche muy Karlen Lehama moom loolu la wax waaw beneen bis topp tamit mooy que ni Ukraine dafa nekk actuellement ni liñ koy natal si xaalis ay salaam bare nañ ñuy wax ni Ukraine maanaam dañuy wax si kaw nii rek mais au fond li nekk seen biir ñoom àggul seen biir xol maanaam au fond li nekk seen biir li ñuy natal Ukraine wala li ñuy bëgg di ko defal Ukraine bare na si dirigeants européens ñoom ànduñu si mais xam nga àndu masla moom yàgg na si àdduna waaw am na ñoo xamante ne day ànd noonu rek di masla mais li nekk seen xol daal duñ ko wax daal. waaw ku si mel ne Viktor Orban daal moom mooy génn publiquement moom di contester liñ koy nattal si budget liñ koy bëgg a dugal biir Union européenne. waaw lii ngeen di gis ni biir Avdiivka la waaw ngeen gis ni actuellement ni militaire ukrainien yi ñoo ngi si biir dëkk bi di gas ay kàmb pour préparer deuxième phase bi. maanaam daal bu ngeen ko gisee daal actuellement ni Avdiivka gars yi ñoo ngi si biir déjà sax si biir Avdiivka ba bare na ay côté yoo xamante ni Russie nangu nan ko léegi photo yi loolu lay wane que ni Avdiivka daal gars yi ñoo ngi si biir dëkk bi di xeex comme ni mu meloon Bakhmout naan actuellement ni Avdiivka Bakhmout lay kii ñu bëri Bakhmout lay fàttali ñu bëri. waaw xalaat nañ ni luy deewoon Bakhmout lu ko raw dina dee si Avdiivka bi waaw beneen bi sax mooy que ni boobu ba léegi nee nañu Zelensky bi mu demee si sénateur yi sax waxoon na leen ni moom dafa bëgg recruter ñu bëri dafa bëgg recruter maanaam dana dem ba toll si góor ñi nga xamante ni dem nañ ba àgg 40 ans. Zelensky nee na bëgg nañ leen recruter looloo tax mu doon dem pour convaincre sénateur yu États-Unis
mais am na sénateur bi nga xamante ni moom nee na ba saa waxee ba daaneel dafa ni carrément Zelensky actuellement nii wax na ba daaneel mais waxu fi leneen loo xamante ni lu bees la li mu fi yàgg wax rek loolu la fi waxaat. bu dee analyse kat bu politico bi moom nee na États-Unis amul missile boo xamante ni mën na intercepter tey bu fekkoon ni maanaam Russie dafa leen dóor nucléaire nee na États-Unis amul kii boo xamante mën na intercepter missile nucléaire Russie moom la analyse kat boobu wax. Sputnik directeur bureau bu politico moom loolu la wax nee na États-Unis li mu yor si intercepté pour missile nucléaire ne toll na si 40 te nee na 20 nekkul genre missile intercepté yoo xamante ni nii dina mën a sax daaneel yenn missile yu légères yi moom la wax. ba tax na nee na maanaam li tax mënu ko mooy que ni qualité bi nekku fa quantité bi nekku fa aussi tamit suffisamment maanaam amul lu doy loo xamante ni war na mën a tey bu Russie dóoroon nucléaire biir États-Unis dina ko mën a intercept moom loolu la wax. aussi tamit nee na missilu intercept yi américains yi dafa manqué technologie ba tax na maanaam pour mu mën a intercepter faux missiles yi aussi tamit ak missiles yu bëri tey buñ koy dóor aussi tamit bu dóoree missiles yu bëri pour seen kiiw intercepter seen armée bi intercepter missiles yi pour ñu gis que du yomb ndaxte neenu Russie actuellement nii dafa yor missile moderne yoo xamante ni tey kiiwu missile Russie yi amul maanaam tollul si moderne amul technologie boo xamante ni dina mën a détecter missile Russie yi daal moom loolu la wax waaw ndaxte neen dafa manque technologie nga xam ne lu tax moo wax loolu. mais daal li am solo daal mooy xalaatam daal la wax loo xamante ni nag accès gul nag kenn mënu si ku nekk daal sa xalaat ngay wax waaw. neenu village bi dina xooxool bokk si Ukraine neenu libéré nañ ko ak Marinka côté sud bi neen libéré nañ ko. aussi tamit ba si Maranda aussi tamit ñoo ngi fay avancé bu baax a baax waaw ba tax na daal neenu bu dee côté profondeur bi. waaw neenu bu dee longueur bi 350 mètres la maanaam li ñu jot a duggagum si biir ba côté Marinka bi. ndaxte front yi dañu yaatu quoi bu dee profondeur bi nag dem na ba waa Russie dugg na avancé nañ ba 340 mètres waaw ndaxte côté boobu moom côté Marinka bi la quoi bokkul ak côté Avdiivka bi. waaw bu dee Ukraine encore une fois ñoom nee nañu Zelensky da pare na pour mobiliser plus de 500,000 soldats. pour def contre-offensive côté Crimée bi waaw ba nee na actuellement ni pare na pour changer loi bi tamit pour maanaam xale yu ndaw yi mën a dugg ci front bi waaw ñoom nag li ñu wax mooy que ni ay Ukrainiens yi doon mais fan yële passé gis naa ci benn information ñu ni Russie sonné na alarme que ni waa États-Unis dañu préparer seeni soldats pour. def contre-offensive ci Crimée bi information boobu tamit gis naa la xam na nag ñuy xool ba xam loolu dana am wala waaye daal en tout cas Crimée moom lu mën a am mooy que ni sécurité ba moom lan fa def ci sécurité jéggi na dayo muy ci côté jaww ji muy ci côté terrestre bi. waaw beneen bi stop mooy que ni vice-président bu Guyane nee na
nee na Guyane dina défendre frontière am par tous les moyens moom la vice président bu Guyane bi wax mais nee na dàqul ànd ak alliés ya nga xamante ni ñooñ la signé ak matière de défense waaw bi journal bi nag waxee loolu mooy que ni nee na maanaam ki muy cité rek mooy États-Unis waaw ndaxte nee na actuellement ni Venezuela moo ëpp ay soldats foofu waa Guyane ndaxte waa Guyane amul lu dul 4000 soldats te Venezuela seeni soldats tollu nañ si 350 000 soldats waaw kon nag ku nekk xam ne foofu moom doole du yem waaw te vice président bi nag nee na moom waa Venezuela li ñu bëgg mooy modifier seen frontière mais loolu duñ ko am dinañ ko défendre nag si tous les moyens. waaw bu dee ki jiite chambre représentant bu États-Unis muy Mike Johnson moom nee na comprendre nañu Zelensky stratégie yi muy teg pour jot aide américain yi mais nee na moom en tant que américain nee na léegi nee na loolu lu nu war a waxtaane lu nu war a waxtaane la xool ba xam maanaam dana nekk loo xamante ni lu nu war a génne la wala du nekkul lu warul génn aussi tamit beneen bis topp nee na mais nee na Zelensky na xam ne ñun ñoo ngi ànd ak moom si contre mook Poutine nee na ñoo ngi ànd ak Poutine waaw nee na nag bu dee côté financement moom du nekk lu yomb mais bu dee côté moral moom mën nañ ko si jàppale lu bu baax a baax moom Mike Johnson moom loolu la déclaré mooy ki jiite chambre waaw bu dee Geert Wilders moom dafa ni fekk ñoom ñoo ngi fi mooy premier ministre bu Hollande léegi nee na fekk ñoom ñoo ngi Hollande balaa ñuy génnee di joxe benn aide militaire li ñuy njëkk a def mooy xool seen réew ba xam yelawuñ ko ba pare wala Geert Wilders moom loolu la wax waaw te ku nekk xam na ni actuellement ni Hollande bokkoon na si ñi promettre woon Ukraine F-16 Hollande bokkoon na si yaakaar su ma juumul sax Hollande moom moo si ëppale woon si li mu diggoon Ukraine waaw en tout cas lu mën a am ba am daal moom premier ministre bu bees bi moom fan yi passé la gagné élection yi waaw ndaxte ku nekk xam ne fan yii moom ñi mujj ñëw dañu radical trop ci Ukraine bu dee agence spéciale bu iranien ñoom dañ ni fii ak 2021 fii ak le 21 mars bii di ñëw dinañ envoyé 10 satellites ñoom iranien loolu ñu wax te neen 10 satellites yëpp nag si consommation locale lay doon maanaam pour iranien yi kese moom moo tax 10 satellites yooyu nee na bokk na si 10 satellites yooyu bu scientifique ak bu commercial ak bu technologie nee na bokk na loolu maanaam satellite yooyu bokk na si daal waaw ba tax na daal actuellement ni Iran moom mi ngi liggéey pour bokk si ponkal yi actuellement mi ngi liggéey pour bokk si ponkal yi ndaxte ku nekk xam na léegi Iran mi ngi collaboré ak Russie aussi tamit mi ngi commencé def ay démarches biir Afrique ak lépp waaw Iran moom yaakaar naa ni aussi tamit beneen li ma fàtte mooy que ni neen fii ak 2030 Iran dina envoyé ay nit si kaw maanaam comme si satellite comme ni ko américains yi defee neen fii ak 2030 lañ ko préparé. waaw lii nag benn maanaam lu nu defar la que ni mooy programme Russie daal bu ngeen gisee carte bi nii li nga xamante ni Russie war na ko nangu maanaam mooy Kharkov Zaporizhia Dnipropetrovsk ak compris Kharkov aussi ak Dnipro men aussi ndaxte ñaari Dnipropetrovsk ak même Kharkov yi tamit ñaar la ba si Zaporizhia neen yooyu yëpp Russie dina ko nangu ba 2026 daal ndaxte bu ngeen xoolee carte bi nii mooy 2014 bi mooy blanc bi mu nangu woon Donetsk 2014 la nangu Donetsk ak Crimée
bu dee 2024 bi mooy zone bi si la nangu ville bii di Kramatorsk. bu dee rouge bi nag mooy en 2000 kii lay doon 2026 nee na lay doon si lay nangu ay ñoom Dnipro ak ba si Kiev nee na en 2026 moom la programme bi wax ni ba bàyyi xam nga nag noonu lay demee wala nu muy demee. beneen bi stop neen Finlande dina yóbbu troupe américain yi si digganteem frontière am ak Russie ndaxte nee nañu Finlande dina signé le 18 décembre bi la signé ak américain yi accord de la défense ba tax na nee nañu bu nu signé loolu ba pare dina jël troupe américain yi yóbbu ko si frontière ñoom ak Russie te neen digganteem ak Saint-Pétersbourg toll na si 150 kilomètres moom la journal bi wax. waaw beneen bis mooy que ni neen Burkina dafa retiré si France comme médaille ya nga xamante ni France moo ko daan defar da ko retiré léegi jox ko artisan wu burkinabé ñu koy defar te nee nañu loolu tollu woon na si 400 millions francs CFA léegi nee na da ko retiré jox ko artisan yu burkinabé yi waaw loolu moom nekk na loo xamante ni lu baax la si artisan burkinabé yi waaw ndaxte neexul ba neexul waaye daal gars yi dañu njëtt quoi ñoom lépp daal ñoom ñoo ko daan defar muy sunu tenue militaire rek muy sunuy médaille nag bu ngeen ko déggee nag mooy médaille yi ñuy joxe mën na nekk fii comme tey par exemple coupe du Sénégal bu amoon aussi tamit par exemple ay judo ay yooyu bu amee médaille yi ñu joxe yooyu daal yooyu comme genre médaille yooyu lay doon waaw ba tax na daal Burkina bi président bi Aboubacar moom retiré na loolu quoi ne léegi français doon na ko defal léegi artisan wu réew mi daal ñoo koy. beneen bis tam mooy que ni neen États-Unis dañ fa bëgg def benn loi boo xamante ne ni dañuy maanaam bépp maanaam pays yi nekk biir États-Unis yëpp dañuy retiré wu si OTAN nee na loi boobu moom lañ bëgg a def États-Unis ba tax na buñ ko xasee ba def dara mënuñu ko delloo si muy dara mënatoo ko maanaam du ko delloo si waat muy congrès bu États-Unis wala muy Sénat bi nee na actuellement ni waa États-Unis ñoom loolu lañ bëgg ñoom waaw ndaxte bu ngeen fàttalikoo rek Trump moom loolu mooy vision am génn biir OTAN mooy vision am waaw Trump yàgg na koy wax te xam naa ne moom bis bu Trump yéegaatee moom mooy génnu États-Unis biir OTAN bu fekkee li muy wax dëgg la ndaxte ku nekk xam na politicien moom waaye nag Donald Trump nag ku nekk nag mën na ko waxal lu nekk lu dul waxeet moom Donald Trump moom bare na yi muy wax moom da koy pratiquer moom. waaw xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy que ni waa États-Unis dañ commencé waxtaan ak waa Russie pour ñu échanger prisonnier muy Vladimir Karachikov ak Heng Sovis nag moo nag Heng Civili nee na moom dafa collaboré woon ak waa CIA mais moom tchétchène la waaw si neen terroriste tchétchène la bokk waaw ba tax na daal actuellement nii nee na affaire mi ngi en cours mais nag lu mel ni kii moo ko njëkkoon imposé Russie moo ko njëkkoon imposé mais Vladimir Karachikov moom dafa nekk koo xamante ne ni kii mu rey Berlin la ko reye woon benn terroriste tchétchène temps yooyu tchétchène ak waa Russie neexoowu ni woon ni ba tax na bi mu ko reyee noonu si la nangu carrément que ni moo ko rey waa kii jàpp ka ba léegi ni ñoo ngi ko tëj léegi Russie bi mu imposé
pour ni waa États-Unis nanu échangeante ak prisonnier waa États-Unis ñoom dañu woon ñun suñu yoon nekku si bu fekkee da ngeen bëgg a génnee Vladimir Krasnikov ngeen waxtaan ak waa Berlin mais ñun suñu yoon nekku si mais actuellement nii waa États-Unis ñoom ñoo imposé Russie pour ñu waxtaan si côté boobu ndaxte prisonnier bi nu jàppoon prisonnier États-Unis bi nu jàppoon kooku neen journaliste la si ñu waa États-Unis li ñu déclaré ñoom dañu journaliste la léegi mais waa Russie ñoom dañ ko jàpp ni da doon espionné biir Russie waaw ndax journaliste bi dafa ñëwoon foofu doon liggéey ne si lu waa États-Unis wax ne dafa ñëwoon foofu doon liggéey waa Russie jàpp ka waaw mais jamono nag waa Russie bi ñu ko jàppee ñoom si lañ defoon proposition boobu waa États-Unis bañ mais actuellement nii nag waa kii dañu mujj a dellu ginnaaw waa États-Unis dañu mujj a dellu ginnaaw pour waxtaan ak waa Russie pour ñu jox Russie Vladimir Krasnikov léegi waa Russie jox leen journaliste boobu waaw xam naa foofu laay tàggatoo ak yéen ba suba incha allah di wax ni jàmm nañu yàlla sàmm suba ak jàmm incha allah. ay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie